ne woon du fi am ba ñu amee nu ñu def ñii di daw di génn dëkk wi ñii di tëddi kaso barki Seydina Mohamed pro waxan nga ñu ko neewoon nga ñu bis boo faloo Sénégal suñu géej gi lépp lu fa nekk ñu koy jariñoo sénégalais yéen si njëkk a jariñu xoolal yi sipax yi jongama ay ngan di sipax yi nga xam ne nii bàyyi prix boo am sipax kon xam ngeen ne réew mi barki Sëñ Tuubaa changement am na nag neexul ba neexul booy ay caravette sa léegi xoolal day teew si maat bi te yii yëpp Macky Sall daa jaayoon suñu géej gi xoolal ay ngan di def fi jën ay bër barki borom daaru moxti patriote yi dama bëgg ngeen xam ne président Diomaye moo ngi liggéey réew mi liggéey bu am solo moog Sonko ndax waxoon nañ ñu ko nag newoon nañu bis biñu leen falee géej gi moom jën yëpp dinañ ñibbisiwaat Sénégal ceebu jën Penda Mbaye ñëwaat ndax jën bi koo gis xam ne gëj dafay am de jën bu gudd bii xam ngeen ne gëj naa am Sénégal ndax suñu géej gi lañ jaayoon barki maam Serafal xoolal yaay booy yabooy nga xam ne ni mu raare woon Sénégal ay cuuj lañ daan am léegi ay yabooy dijj la ñuy am jëlal gis yi ay ngan di gis kon nag jaaraama Diomaye ak Sonko nag waaw yéen nag maa leen koy won noonu lay demee maa leen koy may patriote yi noonu lay demee kon xam ngeen ne suñu géej léegi nag récupéré nañ ko kon jaaraama Diomaye ak Sonko kenn dootu fa ñëw di napp suñuy jën waa France dàq nañ leen kenn du nappat suñu jën kon jaaraama Diomaye ak Sonko